Bonjour, comment vous allez? Bonjour, ça va bien, alhamdulillah. Vous habitez ici, fi nga dëkk yow? Ouais, kii ku muy laaj ndax fii la dëkk yow man ma bokk si ñi sant gox bi nga naan ma lan. Voilà, c'est toi que je cherchais. Quelqu'un qui connaît tout le monde. Xoolal waxuma la tout le monde rek mais moi connais tous les peuples. soo amee looy séddale rek wala xaalis booy joxe ci weeru koor gi jox ma ko ma tasaareel la ko. Moi, je ne cherche pas de t'acharrer. Je suis à la recherche de ma cousine. Elle s'appelle Ndambe et elle habite dans le quartier. eh koñ bi amul ko tuddul Ndambe Ndambe lekk laa ci xam ñamal say tànk te delluwaat fa nga jóge woon acam nii ngeen di def bu weeru koor jotee ngeen di paccax kër jàmbur yi kenn mënul am jàmm Sénégal kenn mënu fee woor en paix et en harmonie waxuma lool yow ngay noo tudd sax comment tu t'appelles comment tu t'appelles Qui? Moi? waaye yow kay je parle à toi ak sa lel bu sori bi. Je m'appelle Atouman, mais mes amis m'appellent Atou. Atou la ñu may woowee. Atou kon Atou ma réeroon feeñ na yow. Atou toi quelle nationalité. Mais je suis sénégalais bien sûr. mu ku si àdduna ak yow ni nga sewee nii est-ce que dëkkoo Éthiopie yow éthiopien nga may ndróol de. Hey, Xam, va te faire foutre googi. kii ku muy waxal su ma wóorul woon tegal sa lu bon de Atou xool kaak leen bi muy yëgër yi. sañ nga ci fal. mais Atou man lu muy def sama kër heure ndogu. waa nijaay kon xamee nga Atuma sama cousin bi. tët koor gi tey metti na de koor gi metti na naaj bi tàng na ma xalaa démb xëdduma dama karmat lépp ak dinci doo moom si noddu fajar dafa mel ni ku mënul ubbi gémmiñam gi xamul ne noddu jàkka ji mooy yee nit ñi fajar gi fi mu toll nii mënatuma dem dama commencé faible laa la wax mënatuma continuer koor gi waaye comme que Ndumbe moo ngi nelaw xaaral ma dugg si waañ bi xool xam naa du ñàkk ceeb des fa. Alaaji Suluxu bul def loolu kilifa nga de. waa Alaaji Suluxu looy def si waañ bi xanaa wóoroo. waa nijaay prix bool yi may dégg noonu lan la xanaa ci waañ bi la. du dara Ndumbe xam naa jinax yi la rek wala muus yi mun nga continuer sa nelaw te dal nga noppalu dinaa garder kër gi xaaral ma dem deuxième round balaa xale yi di wàcc école. Mais Alaaji Suluxu tey koor gi jàpp la ah si suba ba léegi yaa ngi waxtaan di reetaan. non Atou yow tamit man kilifa laa yow it man dama ñeme xiif te koor gi suñu borom moo koy fayal boppam moo tax il faut ñu respecté ko Atou mais Ndumbe fu ndogali toll yow tamit indil bagage yi yow tamit ñoom tàndarma ak ñoom mburu ak beurre café ak meew. yow kay nijaay bul wax dara tey kay di nga lekk ba suur man dama kontaan ci yow tey. Ah bien sûr Alaaji Suluxu yow da ngaa baax. merci Atou yaa ma gën a baax. waa Mali. waaw mère. yow poson bi ma la waxoon pour nga posone jinax yi def nga ko si ceeb bi. waaw def naa ko si boolu ceebu jën bu nekk si waañ bi. eh
Malik ban ceebu jën nga def poson yow. waaye père bi nekk si waañ bi. ya Malik loolu poobar bu mokk laa ko fogoon yow. waa nijaay yow bool bu nekk ci waañ bi weeru koor gi lu sa yoon ba ngay jaawale poobar ak poson mbaa lekkoo ko. Hee je vais mourir Ndumbe damay dee duma fekkee korité. Woy sama ndey j'ai mangé le ceebu poson. mais Ndumbe ndogu bi fu mu toll. kon nijaay yow am nga fitu laajte ndogu nii. mais lu may tere laaj ndogu xanaa duma joxe sama dépense. waaye boo joxee tamit sa dépense te wóoroo nag ndogu bi ñu wóor laa koy def xal te xoolal damaa wóor ba heure bii nag bul ma sonal ak ki wax. mais Ndumbe je suis ton mari xanaa soo ma ragalul sax nga respecté ma man dama amee ulcère yow tamit su ma xëddul du ma mun a woor. waaye dégg ko mën a ulcère yow dara jotu la lu waxul dërëm xuriwu la kilifa bu toll ni yow war a jox exemple sa njaboot nga nekk fii tappale. Ndumbe bul wax loolu waay yow tamit ceeb bi lekkuma si lu bari de ñetti dank rek laa ci am 3 dank. xool ko paa bu toll ni yow kon a fekk fi nga naan 3 dànk rek laa am ci ceeb bi. yow nga xam ne ba yàlla di peinture asamaan si yow yaa teewoon suba bi. ban sio Ndumbe da nga xam ban année la ñu peinture asamaan si yow nga naan ma ay maa teewoon suba bi. attention Ndumbe yaa ngi bëgg a ëppal xam nga ma dama lay duma de sa kilifa laa. yow koy duma yow. yow koy poñe yow. tëjee sa làmmiñ laa la wax. ma ne yow mën nga noppi wala mënoo noppi. noppi naa dindil poñe bi. waa bàyyi poñe bi noppi naa yaa ngi yàq sa corde Ndumbe enlève ton poñe yow tamit. waaye da nga jox ñëpp seen ndogu moom des sama papa. dara Saliou sa papa jàmbaar la wóor continuer la def tey xëdd rek lay lekkaat. doo wax dëgg waxal dëgg bi rek yow tamit. ma ne nijaay mën nga noppi wala mënoo noppi damay jóg de. ok noppi naa graw. atu palaat boobu nu ma tegal la lu may seen ci côté bi noonu loolu du mayonnaise. Oui, bien sûr, c'est de la mayonnaise mboloxo. ok atu dégg naa la loolu si wetu mayonnaise bi noonu du poobar. Ah bien sûr, c'est du pobar et de la peau de ginaar. atu kon Ndumbe yow la tegal sama pooju ginaar gi mais Ndumbe pourquoi denc sama ginaar gi ba reer. waa ma ne nijaay mënoo dem ci biti may ñu bañ ndog ba pare. waaw kay jot na bismillah na rees ak jàmm ndogu leen. Saliou nga desal ma mani nga desal ma pombiteer waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. Je vous aime I love you.